África está lleno de talentos y cuando se dice que África es el continente del futuro, para llenarse la boca yo lo digo y yo me creo en eso. Y eso los jóvenes africanos sabemos que ese desarrollo está en nuestras manos, pero necesitamos que nos dejen en paz. Démb fan la jaar wax ma tolluwaayu tey ëllëg ka ngay bàyyeekoo xel ma borom tey ki nga topp wéeru ko man la mbas te pare woo barke fañ la boote dawal wuti ko liberté dañ ko samp sempi woo ko tànk dagoo jéng yi sa tànk man te yomb damay xale dee naa ba pare mënoo yóbbu sama fiit sacrifice si ngay def amul bénéfice jahannama gi ñuy parel ana ki ko gis yan wi dafa diis mais duñu tax a triste connecté wu ci xel yu sell yaa ni wifi fii dara maye wu fi dara kii ko fente est-ce que tey mi ngi fii ni nga firil ma say laam xel mi génn kaam life goes on let's go I'm strong def on bu ñu nar a stop on gën du koy fay tàkke na ci leeru gandi diggu mbambu laan nañ ma sànni defi won ne damay réer dañ ma gën a xaab daal gën te gëm a jiital ku bëgg a daw warul ragal daanu yaa ngi ñàkk defe ni da ngay kaañu cicatrice yaa ngi ci xol yi dañoo gaañu boo ñu bëggee jéggi nag ñu tolal rendi gën a legendary hip hop revolutionary freedom free ci sunu mind free ci sunu way free ci sunu life fekk sunu destiny freedom free ci sunu mind free ci sunu way free ci sunu life fekk sunu destiny free ci sunu mind free ci sunu way free ci sunu life fekk sunu destiny dëkku di la bukki njuur dëggu buur gàddu buur jékku dóor martu ñoom ñaare nuru doole feney nguuru mooy waral deret tuuru fight for your right ne gis lu ëpp tuuru ku boot bukki xaaj bawlu coow li lii la black sa move right murit sa move right waratuñu nangu politique bi ñuy right fuck bi système la France Afrique oligarchique Macron président africain xañ na sunu freedom sunu avenir sa kay ñooy boss di noos di cons ñuy xool di kaas booy jóg ñu bës jot nañu change mentalité samp égalité mën a fësal unité ñi ñu coloniser ñooñu diriger ba noppi di ñu manipuler sunu homme politique yi ñooñu xaañ dignité guerre corruption exploitation violation déstabilisation pousse migration mooy seen ordre de mission fire burn dem dundu africain war na dépasser toog nag jël luñ la jox nga jël Afrika dëkk ci jël xeexu mystique saraxe mbiskit njëriñ ñoskan wi bokk seeni yitte freedom free ci sunu mind free ci sunu way free ci sunu life fekk sunu destiny freedom free ci sunu mind free ci sunu way free ci sunu life fekk sunu destiny free ci sunu mind free ci sunu way free ci sunu life fekk sunu destiny. Le franc CFA, c'est les bases militaires, c'est pas seulement le franc CFA, c'est les entreprises totales, c'est pas seulement le franc CFA, c'est la France-Afrique en général. On veut enlever tout ça parce que, madame, je pense que vous qui me posez la question, vous pensez comme moi que nous sommes des humains à part entière. Cheikh Anta a même prouvé qu'on n'était plus humains. Afriku Akon keme sa baat ci kenn jam blondi alpha yoro sum bopp sa teen bagge tax ñu am baat ci àdduna bi jële fi bi Afriku trahison bëri fen ak sàcc falsification document médicament évidemment aki moo salte beeg épidémie Afrique ki la waroon protéger moo lay maltraité ki la waroon encourager moo lay empêché ki lay signé ba ñuy weexee tout sa yoon déchet divisé pour mieux régner diine xamaluma fi ñuy fabriquer sunu monnaie politique fiction diction waxu kese système bee ñu xool ci pauvreté intellectuel yi encaissé peuple bee endetté njëg de sacrifier peuple aki mooy bien